Bonjour warahmatullah, comment tu vas? Ça va très bien. Qu'est-ce qu'il y a pour Niakhar Ndialle? Qu'il y a une thémaurienne. Ablaye Diop Xaas góoru sumbulu ñaankat bu mag bi maa ngi lay ziar wax dëgg yàlla def nga lu rafet de macha allah Serigne El Hadji lëx-lëx Ablaye Diop Xaas jëndal na ko oto wax dëgg yàlla waaw loolu daal am naa ci lu ma leer te wér na waaw tax ma def déclaration bi wax dëgg yàlla tey luñ ko yéene la muy ko baax ndeysaan am na coow lu fi amoon te jàll ba ma attaqué ci lëx-lëx ba nekkoon ne ci kër jàmbur di ko yaxar yàpp ndeysaan bañ déggante mu ne ma giñ naa ci yàlla ne bu dee mas na maa taxaw wax lëx-lëx ne ko tontul diw wala waxal ak kii yàlla bu ma fekkee sama njariñ ak njaboot muy loo xam ne bañ waxtaanee ndeysaan kàddu yi rafet léegi li ci am solo mooy nit ñu ànd ci dëgg ndax xam naa lëx-lëx jëriñu loolu tax nga jëndal ko oto waaye nag am man mi nga xamante si nii lu mu dee siq nañu ay kàddu daal xolam sedd na lool wax dëgg yàlla adduna nag nii la waaw li suñ may jaxat naan xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ne la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam nit bu lay jariñ danga koy jariñ waaw man mii kat ñi may jariñ maa ngi koy wax ñëpp di ko dégg barki Serigne Touba waaye lii nga def daal lu rafet la macha allah waaw man nag moom xam naa danañ ñu dégg ma ak yow danañ ñu dégg waaw xaas waay waaye daal lu waay mën a wax moom mooy ki nga ko defal xolam sedd na wax dëgg yàlla jàpp na mbir yëpp barki Cheikhul Khadim lii moom am na solo lool wax dëgg yàlla lii la ab ànd di jariñ ab ànd lii rek lay jariñ macha allah.